Sëriñ Tuubaa xaada loxo law maxtaar loxo mas nañuy jàng xasiida am koy joxe àddee sëriñ bi àndal ko ci xalimaam ba mu sori mu ni ko dama ko joxe àddee sëriñ bi sori laaj ko ci xalimaam ba ñu jàngee ba noppi sëriñ Masamba radiyallahu taala xam ni ko moor mii moo doon joxe loolu sëriñ bi ni ko gis nanu ko waaye fekk loo xam ni ku la jaayoon yaag saw askan wa nga bokk wépp ba juum njëgg fi benn bërëb du ca jar wenn xaraf danga war bu ñu koy jàng rek nga diglu mu ni ko tuub naa ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaar loxo ni ko mat na ko siiw na waccal xoroofi ka fi aali rusuli ci nooru dare barakta li ya rabbi fi xoroofi wa gayriha wa jutta bil maarufi wallahu aalam mas nañu jàng xasida am ñu fay wax Sëriñ Tuubaa xaadaloo laaw maxtaarloo ni diglu leen ñëpp maasi ni xeram mu wax ka doon jàng mu taxaw daadi ni xanaa xamu leen ni malaayika yaa ngi juróom benneelu asamaan di leen tongu day nuroog diglu toogu te jenn toogi malaayika yàq na lub jaam defoon teggiloo nab jaam ajjana yóbbu nab jaam sawara bismillahi ko daal di àggale ñàkk yenn baati olof yooyu lu mel ni nga wala ka yooyu ñuy faral di wax képp ku ci dégg boo xam ne rek gis nga ni boobu njuumtale ba tey ñu ngi lay ñaan ci numéro boobu ñu waxoon boo ñu woowee jot ñu ci sun numéro muy 77 837 47 62 doonte du yàq maanaa bi it waaye léeg-léeg dana ci faral di am tuuti am na naar bu mas a jàngal Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo xasid ak sindiidi ba mu jeex mu teg te lii wajud li qaari'ihi min indi qaa'ilihi burdan jadidan yaqihi lbarda yallahu sëriñ bi wax ko am mbubb ako mbàjj siiw na loolu mu wax ci way wi day mel ni ku yalwaan am mbubb wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo nee na sama xasida yii suuf suñu leen di jànge ku nekk ca kaw suuf sa ñoo lay ramu bu ñu ko dee jàngit képp kuy wax malaayika yi wàcc di ko diglu si dañu lay móolu rek wér na Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo nee na alxuraan waxi yàlla subhanahu wa taala moo gën a màgg lépp waaye sama xasida yi moo féete kaw ci yéen alxuraan nit bu amee doom nu mu koy def ñu ni ko boot mu ne alxuraan day boot sama xasida yi xam ngeen ni doom du yëgub coono de ñu ni ko déedéet ndax ma nga ca gannaawu ndeyam Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo ni ñooy doomi alxuraan siiw na bu ñu seetee li yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni ñetti lixlaas aku kaamil ñoo tolloo li ko waral suratul ixlaas lépp wéetal yàlla la subhanahu wa taala ak màggal ko naka noonu xasiday sëriñ bi lépp wéetal yàlla la ak màggal ko subhanahu wa taala wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo nee na amma ida saaxabta lillahi al ahad wa xibbuha al fawzu ma alhamdi abad axiru soxbatin li gayrillahi anniya arjihu ila ilahi wér na lool wayi moom it nii la toll nee na ànd bu yàlla tax ak mujjam mooy alhamdulillahi rabbil alamin ànd bu yàlla taxul ak mujjam mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo nee na xasiida gi mu tënke sakuru raafix ku ko mokkal ñu dammu xalimak ay bakkaaram ku ko jàngal ko faatu ñu jéggal ko siiw na Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo nee na xasiida ak sullamul wasool ku koy jàng yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam day teg loxoom ci sa bopp ba nga noppi wër na xëy na dalay jige la bëgg a wax wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo nee na bu ñu demee ba ca kanam te gisatu leen ma te ngeen di ma wut te bëgg maa gis xam ngeen fu ngeen may wutee ñu ni ko déedéet Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo ni wut leen ma ci xasiida yi wér na
fa man arada al qurba min mawlaahu falyaqra il qur'ana la yansaahu alquran waxi yàlla moo tax sëriñ bi ni ku koy jàng da ngay jige yàlla subhanahu wa taala naka noonu ay xasidaam ku leen di jàng dalay jige lool ba man di wax ak yow su ko defee war nañoo xam ni dara soriwul boo jaaree ca yoon wax wallahu aalam am na ku mas a indil Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar lahu ay téere bay dem sëriñ bi ni ko moor mokkal nga jaalibatul maraaxib mu ni ko daanaa ko yër de sëriñ bi ni ko yeggal suuf ma diglu la mu tàmbulee tari mu koy diglu ba ca kun lii bi jaahi rasulillahi maalikuna Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtarloo ni ko ka la ak naa maalik kana joxoñ baaraam ba ginnaaw lii téere bu mu andeeti sëriñ bi ni ko jàng ko bala ngaa dem wér na yal nañ sunu borom tawfiixal ak mokkal ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtarloo nee na bu ngeen demee ba jamono lëndëm këriis kenn xamul fooy aw dénk naa leen sama ñaari xaside yi wakaana xaqan ak barra anin siiw na ci jamono yi Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo dañu daan jàng di wax ahmaduna rahmatuna amiduna ni'matuna mahmuduna farhatuna daam wal joodu musri diyemi sëriñ bi ni lu ci andi daam ji nañu ma ko wax woolu kilifa yi ñeeño ya ku ñuy wax Madu Gay Baay Daam radiyallahu taala anu mu ni ko dañu koy xoromale Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo ni leen xoram si du ko tax a saf baxaw bi ñax mi xëy na baxaw bi jeexul ngay nàmp dara jëru ko bu dee nàmm mooy daas jaasi wala lu ko nuru bëgg mu gën a ñaw kon daal nàmp la indi ak nàmbu ak nàmm baat yooyu rek la jubloo leeral foofu Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo mas naa woo mag ñi ni leen bu subaa ku nekk na xëy si ku ne na xëy si te indaale ab gopp ba ñu ñëwee ci suba mu ni dama bëgg ngeen am paseef ci liggéey bi ndax murid bu ma xëyal bu ñu doon xayma ak payam dana fees asamaan ak suuf te du mat te ku jàng wenn bayitu muxaddamatul am daa xam nga tuyaaba jooju képp ku nekk ca daara ja te lu ma la digal doo ko def tey jàng sama xasaayid yi tey wattu kër jigéen ñi foo nekk sama xasaayid yi danañ la fa fekk teral la siiw na Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo am na ku mu masa romb muy jàpp ngir bëgg a julli mu ni ko loolu dala ciy fekk te ngaa yem ci li ma lay def loo kooki am na bi Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo sëlmal timis ni xanaa daa nekk ci jàkka ji ñu xool ko ba gis ko mu ñëw sëriñ bi ni ko waxoon naa la nga yem ci li ma lay def loo li ma lay def loo tax na foo dëppe sëb jë fi suuf asamaan ak suuf dañuy tiit ngir jàpp ni bis penc daa taxaw ba ñuy bëgg a jaxasoo siiw na Sëriñ Muhammadul Habib radiyallahu taala anhu doomi maam Ceerno la radiyallahu taala anhu sëriñ bi da ko daan binduloo xasida lu bëri ak alxuraan ba tax na coono bi muy daj ci loolu sëriñ bi teggel ko lu bëri foo fekk nag boroomu may def na loo xam ni tax na mu amu may bu wér wallahu aalam Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lahoo daana def ku mokkal jaalibatul maraaxib mu jox la mbubbum boppam yal nañ Sëriñ Tuubaa tawfeexal ñu mokkal ko loolu dañuy soññ ci mokkal ko bu dul dara itam loolu muy ñaanal ku ko mokkal ci mujj gi war naa tax murid bu nekk di ko fexe mokkal tey loolu ak soññ la ci bépp murid muy hittewoo xasiday sëriñ bi képp ku ko man ngay fexe am li mu bind lépp ndax li sëriñ bi bind te mu feeñ moo gën a yomb tabax ak kër ba mu àgg te sëriñ bi itam wax na ni dañuy dimbulee ci bàmmeel at yi nag am na téere bu may gis bu ñuy wax jaamiul asraari wal anwaar ñu bari dima laaj sëriñ bi moo ko taarif wala déet bi ma ko xoolee itam li ma gën a yaakaar moo di defu ko laaj naa itam kilifa yeneen yu am xam-xam tey gëstu ñu xamal ma ni li ñu gën a yaakaar moo di defu ko
su ko defee negam li may wax lépp ci samam xel laa koy xoole ginnaaw waxi kilifa yi lii mooy li ma ci xalaat. téere bi rëy na rëy goo xam ni waroon naa siiw ci mag ñi ni muxaddamatul kubra siiwe ak muxaddamatul xidma. te itam at yi laa tàmmulee gis ñu koy bind muy daje ci ay xalima, waaye bu njëkkoon ci ay biig rek laa daa gis ñu koy bind. amul itam ci benn diwaan ci diwaan yi sëriñ Abdul Ahad doon dajale radiyallahu taala anhu ak sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu. waxeenu itam nuruwul ak waxeenu sëriñ bi xaadallahu la maxtaarloo ba am na mag mu ma doon wax ni waxeenu sëriñ Abdul Xaadir Jaylaani radiyallahu taala anhu la koy nuru. bokk na ci waxeenu sëriñ bi li muy tàmbali lu mu tuuti tuuti da koy waajal ba nga xam ni mi ngi bëgg a tàmbali daal. fi mu ne téere bi amul benn tàmbalikaay, daa mel ni daa jekki-jekki tàmbali. loolu mooy li ma ci xam di ko leeral samay mbokki taalibe ngir sëriñ bi. mboolem li ñuy wax ci téere bi ci kimtaan ak i mbóot ak i leer lu am la, waaye nun li nu gën a xitteel mooy ndax ci ab dënnam la jóge wala déet. ndax ay leer ak i kiimaan ak i mbóot lu mu rëy rëy sëriñ bi moonu ko gënal ak yëfam. wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadallahu allahu maxtaaloo nee na njàngum xasida day jolli tey diib. jolli mooy kawe, diib mooy bañ a gaaw. ci lii ci la ñuy xamee ni sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo njàngin wi hitteel na ko ba mu ciy leeral ni ñu jànge, te mooy di ko kaweel bu baax. ndax nee na woon fa kàddu gi yem fa la saytaane di yem. su ko defee diibal gi moom dana tax ki koy diglu gën a teewlu bu baax li ñuy wax. wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahoo allahu maxtaarloo ne mas naa génne xasida gu ñu tënke asbunallahu wa ni'mal wakil. mu tàmbalee xamitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. wax ni xasida gi laa defoon kaaraange ci ngoonu ajjuma ba ma waree xëy gaaw ànd ak tubaab yi, ginnaaw bi ma yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam aaree digal ma dem ni ma bu ragal lor. wér na lool. xasida gu ne am na lu ko tax a jug. xasida gi nag ni sëriñ bi waxee da nga ci xame ni xasida kaaraange la. ba tey loolu mu wax dañu leeral bu baax ni ab jaam waxtu wu nekk daa war di sabablu la muy bëgg, moo xam ak mucc la wala leneen. wallahu aalam. sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaarlahoo nee na bis bu ñu àggee ba sama kër gi ñu sàkket ko sàkketi weñ, am yoon wu ñuul kuk jaar fii ci sama dëkk bi, sama xaside yi di wax ci jaww ji. bu boobaa mbindeef yi danañu leen xaaj ñetti xaaj. benn yi sama borom dana ma ko féeteel, ba ca des dana ma ko bàyyeeg tubaab bi te mooy seytaane, ba ca des mu bàyyi ko fi muy nuru dara te du dara. siiw na. si day wax ci jaww ji xëy na mooy rajo yi ak télévision yi. wallahu aalam. sëriñ bi bu ñu xoolee xaaj yi mu wax mooy ab murid saalix ak ab saay-saay bu bëggul dara ci lu baax ak ab naafiq boo xam ni li muy wane fi zaahir lépp bëgg adduna moo ko waral. fi ne nag bu ñu xoolee ñii tuddoo sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ñëpp dugg nañu ci xaaj yi. yal nañu yàlla doole dimbale ci topp ndigali sëriñ bi ak bàyyi ay tereem tey soreek tubaab bi, ndax daana ko moytuloo murid yi lu bari. wallahu aalam. mas naa am ku doon jàng midaadi yi ba am bayit wu mu yegsi. sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo dégg ko wax ni nañu ma wool ko kii. ba mu ñëwee munu ko ana loolu yi ngay wax ku ko wax. mu ni ko nee ñu yaa ko wax. bi ko sëriñ bi di laaj daa laxasaayu ni ko dama foogoon ni daa am ku ma bëgg a jiitu ca sama sang ba ma bëgg a laxasuwaat. daldi ni taxaw leen tuuti ma bégal leen ci loolu. daldi dugg ci biir génnaat. ba muy génn mu dajeeg sëriñ Motaara Faal ni ko kooku kan la. mu ni ko mana. sëriñ bi ni ko mana day yokk ab laaj. mu ni ko mana Motaara Faal. sëriñ bi ni ko waaw kay.
Mortala sama borom nee na ngeen wax li ngeen bëgg ma sàkkul leen ko mu defal leen ko. sëriñ Mortala xaw a yeex sëriñ bi gëdd ko ni ko neel ak taalube neel ak taalube neel ak taalube yàlla nañ ko ci amee siiw na. lii danañu gën a soññ ci liggéeyal sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar loo negam moom li mu liggéeyal yonte bi alayhi salaatu bi alihi wa sallam li muy bëri gisu ko mi ngi bëgg a gën a farluwaat defa ni daa dese. kon noonu sëriñ bi def dañuy jàngal ñun taalube yi ni waxtu wu nekk dañoo war di gën gi farlu ci liggéeyal ko tey bañ a yëg sunu bopp ci liggéey bi. ba tey taalube googu sëriñ bi di wax man ni ma ko jàppe mooy ab yar ak taqoo melaw wi muy bëgg saa su ne. loolu nag ci la ak mucc nekk fi mu ne daraja joo mën a am bu ko ab yar jiituwul da nga ko ñàkkaat wallahu aalam. am na ko ñuy wax Abdullah ibnu Salah Atandaxi sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu da koo mas a wax am na xasida gu fi nekk ku ko goo xam ni ku ko mokkal munkar ak nakir duñu laaj ci bàmmeel. mu ni laa ilaha illallah anamu sëriñ bi ni ko mi ngeeg Muhammadul Amin moomu. mu ni wallahi danaa ko mokkalal samay doom ak samay soxnaak samay jaam ak ñépp di lim rek. sëriñ bi di muñ. xasida googu mooy jaawattu wér na lool. kon xasida bu nekk ak njariñam mel na ni xasida gi njariñam mooy musal la ci laaju mbàmmeel yàlla nañu taxoo mokkal ko wallahu aalam. ñu ngi ci njàngaleem sëriñ Tuubaa mi ci xasida yi ba tey am na bi sëriñ Tuubaa xaada lahu maxtaar lahu yéex a julli si suba lool ba ñenn julli dem ni sëriñ bi daa am ngànt tey waaye kenn jiitewul dañu doon bennoo ku julli dem ba mu des sëriñ Mut Siise ak sëriñ Siré Lo radiyallahu anhuma ak ñeneen. ba ñu toogee ba jant bi di bëgg a fenk ñu dégg sëriñ bi di tijji bunt yi di ñëw ba mu yegsee daal di ne assalaamu aleykum sëriñ Siré Lo ni ko wa aleykum salaam. sëriñ bi xaada lahu la maxtaaloo ni ko xanaa fere yi julli nañu ba dem mu ni ko ñi fi julli rek andi woon def nañu ko ba dem. sëriñ bi taxaw ba mu yàgg mu ni ko Siré yéen ñii fi des li leen fi tax a des rek ka am solo daldi ni ko noddu gu njëkk googee ba ci gu mujj gi fekk na ma fi bërëb boo xam ni doxum ñeen fukki ati gëléem la waaye ci diggante boobu yaxal naa fi ci xasiida yi loo xam ni ku ko sëfoon ñeen fukki gëléem mu tëleen waaye liy fanqat mooy tuur li fanqat ci ndab rek moom ngeen mën a gis fii lu ngeen ci gis na leen doy te ngeen sàmm ko bu baax li ci waay mën a am na ko am te xam ni képp ku ñu dugal ci bàmmeel ak loo mën a jëf xasida yee jiitu ci yow te kenn nit mënu leen moo tax te kenn nit mënu leen ci yéen siiw na. loolu li muy gën a xamle mooy sëriñ bi mbindam mi mooy lépp. bu ñu xamee loolu ba noppi am na lu ñu war a xamaat loolu mooy mbindum loxo moo gën a barkeel mbindum mool. kon minute bu ko man war na bu mënee bind muy bind bis bu set xasida yi ak di leen jàng bu ko mënul mu wut ku koy bindal mu koy fay wala ku koy jàngal mu koy fay wala mu di ko gàddul ab dundam. ba tey nañu xam ni mbir yépp ci taxoo lay jariñe njariñ lu ma sëkk waaye loo ci du saxal di ko def faaw doo gaaw a gis njariñ yi. yan nañu yàlla doole dimbule ci barke Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaar lahu wallahu aalam. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaar lahu ndax xasida yi mën naa tege ci kaw alxuraan mu ni leen doom xanaa fu ndey ja nekk mën naa nekk ca gannaaw ga war ko. sëriñ bi ni xasida yii alxuraan moo ko jur kon mën naa tege ci kawam. siiw na. war nañoo xam ni alxuraan la waaye lii nekk ci kayit yi ay xarab la. sëriñ bi itam wax na ni li muy wax lépp ca lawhul mahfuus la koy toxale ni nga xamee ne alxuraan foofee la jóge kon dëgg-dëgg alxuraan sax mooy mbindum sëriñ bi
yaquudu rabbul alamin liya bi xayril alamin sirral kitaabi bil amin wa kaana li bil afdali. ba tey man alhaaji xaadimul xadim maa ngi laaj yonante yi alayhimu salaatu wasalaam ak seeni nday kan moo gën wallahu aalam. Sëriñ Fallu waan ndokk ba ñu ko fa defalee am néeg mu ñëw di ko sanc ba mu ñëwee ba toog ca toogu ba nit ñi coow ba mu yàgg Sëriñ Muxtaar Si ni ku baax ki nee na woon Sëriñ Fallu ni wax ji am nag rax na ñëpp noppi waaye Sëriñ Muxtaar Si ni am na bis Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo woo Sëriñ Mouhamadou Habib Mbàkke jox ko ab jukki ni ko Modou Habib jukki bii sama borom nee na bala maa julli timis na nga ko bind maas ko li nga ci war a def lépp nga def ko ci ni ko mbind mi nag benn sartaar gi day xong ba ca des ñuul. booba Sëriñ Abibu moo gënoon a gaaw ci bindkat yi ba mu ko joxee mu tàmbali di bind ba tisbaar jot Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo yónni ndaw ni ko neel Mouhamadou Habib jant baa ngi waaj muy bind ba ñu noddu takkusaan mu yónni waat ndaw ni ko neel Mouhamadou Habib jant baa ngi so. mu dem ba mu yàgg jant bi lang maanaam di suufe di wàcc sëriñ bi yónni waat ndaw ni ko neel Mouhamadou Habib jant baa ngi so. Sëriñ Moodu téye ndaw loola ba am kuy bëgg a noddu timis sëriñ bi xaadaloo la maxtaaloo ni ko ndigal ba ñu jox la ndigal daal di yónni waat leneen ndaw ba mu ñëwee Sëriñ Moodu jël la mu weesu ca mbind ma jox ko ndaw lu njëkk la jël daaja jox ko ndaw lu mujj la téye la ca des di bind ak a maas jëm ci sëriñ bi ba muy yegsi lay toll ci subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. sëriñ bi wax Sëriñ Malick Njaay ni ko waxal fere yi ni leen dama leen a soxla. ba ñu jullee timis ba sëlmal sëriñ bi ni ana fere yi ñi ngi fi ñu ni ko ñi julli si woon ñi ngi fi. sëriñ bi daal di seen mbind ma bu daan seen am mbind du ko ubbi di xool li ci ëpp day jël téere bi teg ci noppam su ko defee xaraf wu ci nekkul ni ko man xaraf sàngam nii laa waroon a mel bërëb sàngam laa waroon a nekk. bi mu diglu déggul wenn xaraf wax dara mu ni Modou Habib saa borom nee na wàcc naa moo ci des. daal di ni fépp fu ngeen fi gis lu baax wala lu rafet sama déndub Tuubaa Njaaréem ak sama xaside yi ñoo ko fa andi. nun nag adduna dañoo taxut a jug waaye li mu ñuy teetee jug lu fi xaj dees na leen ko fi andil. bu ëllëgee ba nit ak ginneeg malaayika teew sunu borom dana yëkkati sama mbind yi ni ana kan moo wax li rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. ma ni ko maa ko wax mu jàpp sama loxo yóbbu ma fa ko soob ni ma yow doo fekke li may defanteeg sama mbindee fi. del ci yoonu ñaareel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif te mën a bind ñuy ñoo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekke li may deflanteeg sama mbindee fi. del ci yoonu ñetteel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif mënuñoo bind te mën a jàng ñu ni ko noo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindee fi. del ci waat yoonu ñetteel ni ana ñi nga xam ni mënuñoo taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng waaye daanañu fab seen xalaat di ko ci def ñu ni ñoo ngi nii mu ni dikk leen du ngeen fekk li may defanteeg sama mbindeef yi. del ci waat yoonu juróomeel ni ana ñi mënta taalif mënuñoo bind mënuñoo jàng amuñu lu ñu joxe waaye daana neex fi ñoom ba jaral leen fanaan fa ñu ni ñoo ngi nii mu ni ñëw leen du ngeen fekke li may defanteeg sama mbindeef yi. wér na Sëriñ Muxtaar Si moo doon nettali waaye lu mu wax ba ni mu àggale Sëriñ Fallu day wax ca kaw moo ko wax de wallahu alam. Sëriñ Mouhamadou Habib mi doomi maam Ceerno la mook Sëriñ Abdu Xudoos ñoo bokk ndey radiyallahu anhuma. wax nañu ni bind na kaamil yu bari naka noonu xasiday Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo ak ay taalifam daa féete woon ci kër sëriñ bi. daa féete woon ci kër sëriñ bi. daa féete woon ci kër sëriñ bi.